salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi topp ci Askan Wi TV dañu bëggoon a joxe sunu xalaat wala sax dellu si joxewaat sunu xalaat ci mbirum CPI bii nga xamante si ne fi mu ne nii mënees naa wax ne wër na àdduna ndaxte image yi ñu jàkkaar loolu yëpp ay journaux la yoo xamante si ne ci àdduna bi la ñu nekk ci ay réew yu wuute te ñoom ñëpp ku ci nekk daal dina koy bind ci journalam muy loo xam ne moom lañ doon wax ka ni dafay yàq image su président Macky Sall ak lu ci man di xew rek moo xam plainte bi dina acté wala du acté waaye ak lu ci man di xew du tere image am moom dafay yàqu dèjà yow président nga boo xamante si ne yóbbu nañ la CPI ci naka ci crime contre l'humanité mooy lan moo di ci rey ay nit loola rek defe na du lu rafet waxuma laa nag su fekkente ne plainte booba activé nañ ko bañ ne effectivement yow da ngaa war a ñëw CPI pour ñu àtte la yàgg ñi nga àndal ñu toll ci téeméer ak lu topp loolu foog naa ne leçon la war a doon ndaxte man jàpp naa ne ba tey président Macky Sall mën naa rëcc ci CPI ba moment yi ñuy wax quoi ci li ma gëm jàpp naa ne mën naa rëcc ba tey waaye suñu ko naxaatee day ba mu duggaat ci confrontation su boobaa moom gisatuma yoon woo xamante si ne mën na fa jaar ngir rëcc ci CPI loolu moo tax foog naa ne plainte bii nga xamante si ne dugal nañ ko avertissement la ngay gën a jege sax ci sama xalaat avertissement lay gën a jege pour wan ko ne amatoo droit def beneen pas en avant maanaam amatoo droit defaat leneen loo xamante si ne affrontement mën na faa jóge jàpp naa ne loolu moom la plainte bi di gën a wundu ndaxte li tax plainte bi ñu ci bëri fi mu ne jàpp ne mën naa amul mucc moo di ne la fi xewoon 2021 te la ci état waroon a def defu ko ca muy ay enquête loola day possibilité boo xamante si ne mën naa tax CPI daal di jóg mu ñëw xewaat 2022 preuve yi gars yi am ci 2022 bi amuñ ko wala boog 2023 laa bëgg a wax preuve yi ñu ci am ci juin 2023 bi nga xamante si ne nervi yi ak jege gi ñu jege woon force de l'ordre yi yooyu yëpp gars yi am nañ ko comme preuve en image yoo xamante si ne yu leer naa ñi lekkee na mënu koo laayame loolu amuñ ko woon 2021 wala boog 2021 même bu dee nervi yi amoon nañ leen ci wetu force de l'ordre yi tamit amoon nañ image yooyu mais yoruñu woon ay fetal booba lañ yoroon moo doonoon ay yat ak yu ni mel waaye bi moom dañuy yor ay fetal boole ci sax di tiire gars yi am ko en image loola nag su fekkente ne am nañ ko comme preuve 2021 ña fi faatu woon te ba léegi état deful benn enquête ci ñoom muy ay preuve yoo xamante si ne preuve à l'appui la bu Macky Sall xuusaatee ci beneen affrontement day su boobaa moom gëm naa ne dara mënu koo teree dem CPI moo tax ñi ko bëgg dèjà image am moom yàqu na image bi ma doon wax naan ñi ko bëgg dañ ko war a sàmmale ak plainte bii nga xamante si ne Juan dugal na ko dèjà mu wër ci àdduna bi yëpp loola image la boo xam ne si ne bu difficile lay doon ci mu seere ko bu ci bëggee boole nag ñu xuusloowaat ko ci beneen affrontement boobee bu cay génn forcément dana dem CPI kon képp koo xamante si ne bëgg nga président Macky Sall bëggal ko mujj gu rafet war nga ko wax lépp ba mu des xuusaatal ci beneen affrontement wallahi beneen affrontement su amaatee ka cay njëkk a perte moom lay doon ndaxte CPI plainte ba boo fa xasee dugg fii ba muy faatu mën nañ koo topp loolu mooy problème mu CPI maanaam amul kii daal du jeex mukk buñ la ca xasee dugal ba plainte yi acté
fii ba ngay faatu ak loo man di am ci ay at nu mën a toll fii ba ngay faatu mën nañ laa topp maanaam comme président Macky Sall moo jiite réew mi pour l'instant moment yi mën naa amagun tuuti immunité maanaam bu demul ci yenn réew yi bu kiwul mën nañ koo bañ a jàpp maanaam tant que moo ngi Sénégal affaire yu mel noonu mën naa mucc waaye nag bis bu pertee nguur gi su boobaa kay wutu nguur gi ci moom bu ko neexee mu bind CPI mu ñëw jël si ko Sénégal wala réew bu mën a duggit réew boobu bu fekkente ne dafa ratifié li nga xamante ne mooy sarti CPI réew moom mën na koo jël daal di koy jébbal CPI ñu àtte ko loolu moo tax bu xuusaatee ci beneen affrontement lenn rek lay mën a def mooy sax ci nguur gi ba faatu ci moo koy tax a mucc ci CPI ak bañ a génnati réew mi waaye lu dul loolu moom gëm naa ne bu beneen xeex amaatee ci réew mi muccam ci CPI du yomb de te nag loola moom mooy mujj gu ñaaw te jàpp naa ne nit ku nekk bokk na ci li ngay ñaan ci sa àdduna mooy am mujj gu rafet kon ñi bëgg président nañ ko xelal bu baax a baax mu bañ a xuusaat ci affrontement ndaxte affrontement bi seul perdant moom la même bu dee réew mi dana ci perte comme ni ma ko daan waxee ci ay jafe-jafe ci ay yàqu-yàqu même bu dee nit ñi danañ ci gaañu dana am ñu ci ñàkk seen bakkan peut-être waaye ka ciy gën a perte moom lay doon muy président Macky